xanaa xamoo ñun futti nañu ba futti waale CEDEAO ana CEDEAO ba mu ca waxee lam ca wax sa la pare woon pourtant CEDEAO tey la gën a mën a wax tey la war a gën a mën a wax mais dafa ni pat futti nañ ko démasqué nañ ko yàgg nañu xam ne nekkaluñ fi Afrique seen bopp lañ fi nekkal ak France mais lii gàcce la ci àdduna bi CEDEAO nekk fi Macky Sall mii mas na nekk président CEDEAO tey jii nga war a organiser réew ay élection nga ni maa bañ duma ko organiser te yow yaa fekkoon Yaya Jammeh nga délogé ko moo tax deram yàqu na deru CEDEAO yàqu na te ñen ñoo ko yàq ñun ñoo leen weer ñun ñoo leen futti ba nu set wecc waaw ñun ñoo leen futti ba nu set wecc moo tax combat bi mënu leen xam sax niñ ci amee ay ndam CEDEAO kan la mën a waxal léegi lii bu ko àdduna bi gisee ñaaw na si deru CEDEAO nga nekk CEDEAO nekk organisation boo xam da nga ni Afrique nga fi nekkal ñun nga fi nekkal da nga bëgg stabilité Afrique ndekete yow pëcc xoo bi mënoo si dara amoo ci benn taxawaay Macky Sall def askanam lu ko neex mënu leen si tous gàcce la ci ñoom billahi gàcce gu rëy la ci ñoom. image bi li si nekk lépp suñu taxawaay moo tax lii am ñoo feeñal lii yëpp image bii nii li muy wane lépp suñu taxawaay ak suñu détermination moo tax le monde entier découvrir nguuru Macky Sall lan la yore Sénégal bu ñu amul woon détermination bi mi ngi toog foofu naan ah ben moi je suis démocrate moi je suis man je boobu ba léegi mi ngi toog di ko wax moo tax barki démb lan la wax nee na lii waa européens yi def naqari na ko parce que dañ ko waxal loo xam ne amul waaye lii du fen vidéo yi du fen lii dëgg la tey jii weer nañ ko partout dans le monde te lii yëpp taxawaay bu ñu am ak détermination moo tax lii feeñ te moment bii dañu doon rey ñuy résister ñuy dóor ay balu fetal yoruñu lu dul ay xeer si boobu temps moom jëndal nañu ay armes 45 milliards yii mu denc leen Palais yii mu denc leen Mermoz lii mu jox leen ay nervi ñëpp gis leen ak ay pick-up ñu ñuy rey gars yi ñun bu ñu amul détermination lan la ñu am ñun bu ñu nekkul ay jàmbaar lañ la ñu nekk ñun ay xeer la ñu yoroon kon fier leen si seen bopp fier leen Macky Sall weeru na Macky Sall feeñ na partout dans le monde xajatul fenn ci àdduna bi actuellement si xottu porte day dugg di làqatu yaakaar ni dina rëcc golo bu reppee du yéeg day gas actuellement Macky si gas la nekk di xalaat ay dem Maroc ak di xalaat na dem Amérique na dem France lan moo tax muy xalaat dem Maroc lan moo tax muy xalaat di dem ay Dubaï ay fu kenn xamul parce que dañ ko sëkkatal dañ ko weer partout dans le monde fu mu mënti dugg nu jàpp ko comme criminel parce que il a beaucoup tué rey na Sénégalais yëpp ba ñëpp teg ci seen bët kon gars yi liggéey bu rëy la ñu def taxawaay bu rëy la ñu am détermination moo ñu indi fii ñu nekk kon na ñëpp kontaan waaye nag ñu continuer xeex bi bu kenn xas kenn bu kenn xarab kenn bu kenn xeebal lenn ay jàmbaar lañu billahi ku gën a ndaw ba ki gën a mag ay jàmbaar lañu ñoo yóbbu fii Macky Sall ñoo ko futti ba mu set mi ngi nii adduna bi yëpp a ngi koy wane le combat continue gars yi du fi yem le combat continue vote yi ñuy def nii ci mbedd mi lépp américains yeeg français yeeg ñëpp a ngi koy jël di ko tas partout dans le monde parce que tey jii bis bu am importance la woon si askanu Sénégal Macky Sall xañ ñu ko tegu ko fenn lu si teeyaayu bakkanam kon gars yi ñun suñu liggéey partout dans le monde reconnaître nañ ko kon ñun tamit nañ reconnaître lu ñu def. président yëpp yi légitime yëpp di sukkandiku ci vote pour nekk président actuellement Macky Sall xam nga si lu mu bëgg sukkandiku si ay article moom de fi mu nekk nii ay article la yaakaar pour faluwaat jiite waat Sénégal si ay calcul mathématique la nekk nii ay calcul loi ay L plus K ay K plus S ay S plus R waaye loolu yëpp égal dégage la loolu yëpp égal dégage moom ci article fi mu nekk nii xam nga ñun ñoo ngi toog di wax waaw Amadou Mame Diop la fiy teg après dem démissionner non Macky xalaatul loolu sax xalaatul loolu Macky xalaatul loolu Macky fi mu nekk nii mi ngi calculer ay article ak ay loi moom actuellement li leen di wan ni dafa bëgg nguur askan mooy fol président waaye moom léegi yaakaaratul si askan wi pour nekk président même ki mu fiy bëgg bàyyi yaakaarul si askan wi pour mu nekk président léegi moom ci ay article la bëgg faloo article 5 ak article 6 ak ay article 36 si yooyu lay ngoy pour falu
te gis nga koo fal amoo si moom baat kon mënatuñu jiite te boobu nag bu ko jéemee si lay bakkanam di rote bëgg noo jiite ci ay article foofu la bakkanam di rote ndax ñun loolu duñ ko nangu ñun képp ku ñuy fol ñun ñoo lay folal suñu bopp mais ay article du la fol ay loi du la fol ay article 54 ak 36 du la fol ñun ñoo lay fol nga mën nu jiite foluñu la dal lay dégager nga abal nu moo tax Macky xat na ci àdduna bi dana dem ba xat biir Sénégal wallahi azim duñ ko may dara incha allahu taala li waykat yi wax nag li guddi gi gën a yàgg rek muy gën a neex waaye tamit lu combat bi gën a yàgg rek ñuy gën a am détermination parce que dañoo xam suñuy droit xam nañu suñu fi ñuy teg suñu tànk. image bi da ngeen gisoon policier Mali yi di def nii waa Mali da ngeen gisoon policier Mali yi di def nii waa Mali da ngeen gisoon policier Burkina Faso yi di def nii waa Burkina Faso askanu Burkina Faso est-ce que da ngeen gis askanu Niger policiers yi wala militaires yi di leen def nii. moo tax su ma nee leen dañu sat rek dañu sat man bu njëkk dama jàpp ni Mali moo nu gën a déterminé du loolu ñun ñëppay juum mais du question gën noo déterminé du question gën nu nekk patriote du question gën noo bëgg seen réew ñun dañoo sot ñun ñi nga xamante ni ñooñu waroon taxaw ñoom ñoo wàññeeku duñu faat yenn kilifa yi nekk ci réew mi ñu yaakaaroon nu tey jii tey daan nu waxal sax ñëpp foofu ni pot waa mais ñun nan la ñuy def ba toll fii ba duñ toll fii. lan la heure yi waroon na fekk askan wi ñëpp faatu ñëpp dee parce que li ñu yan dafa diis mais suñu résistance ak suñu dëgër ak suñu am jom moom moo ñu indi fii barka rasulaay ak suñu jàppante suñu biir ñu dem ba si nga xamante ni patriote yi duñ la may nga fekk seen benn morom sax di ko jàpp di ko yeb si oto boo ko fa fekkee di ko jàpp si oto ñëpp dañ la fay fekk ah kon suñu sàkk benn dank moo ñu musal si lu bare mais li ñu yan ñun askanu Sénégal billahi kun ko yanoon beneen réew kon réew moomu nekk na dóom kon ñun ay jàmbaar lañ mais police duñu sat gendarme duñu sat militaire duñu sat ndax militaire duñu sat mooy seetaan ci sot la bokk ñëpp a ñu sot ñëpp kilifa diine yi yenn kilifa diine yeeg yenn kilifa aada yi borom kaddu yi ñi am baat ñëpp di ñu sat ñëpp noppi woykatoo mbëroo ñëpp seetaan ñu te teewul réussir nañ lii ci combat bi dem ba mel na ñoom duñu sax ay sénégalais dem ba ñoom nga xamante ni ñoom dañu mel na ku bokkul ci réew mi muy waykat muy mbër muy yenn sëriñ si diine yi may bañ a tudd kon ñun dañoo sot te teewul yàlla def na góorgóorlu nañu xeex résister ba indi fii gars yi ba weer leen ba nu mel nag géej gi kon on a gagné. léegi nag liy tax ñun mënuñu kontaan rek dem toog liy tax duñu bank suñu loxo mooy combat bi dañ ko àndaloon ak ay nit dañu perte ay soldats yu bare dañu perte dunk yu bare ñii seen yaay ñii seen rakk ñii seen doom ñii ñu tëj leen kaso ñii ñu toroxal leen ñii ñu torturer leen kon ne serait-ce que ñooñu rek combat bi moom duñ ko abandonné moom kay dañuy encourager fi ñu toll te des nag di continuer combat bi di des ci xeex bi ngir ñooñu ndax tant que atteindre suñu objectif duñu libérer combat bi duñu abandonner combat bi il faut ñooñu nag toog ñoom it fier ci ñun ku ci deewoon fa nga tëdd nga mën a tàlli parce que combat bi moo leen teew a tàlli moo leen tax tàllee gu ñu ba léegi dañoo bokkoon benn combat ñoom ñu sacrifier seen bakkan kon ñoom dañ leen di bàyyi xel seeni waajur yi rus nañu abandonné combat bi ndax ñooñu noonu rus nañ ko bëgguñu mukk ëllëg seen yaay yi toog di rëccu bëgguñu toog mukk seen yaay yi rëcc toog ëllëg di jooy beneen jooy di sentir dañ leen wor wala di sentir askan wi dañ leen abandonné bëgguñu loolu ndax ñun li ñuy bañ duñ ko teg keneen li ñuy bañ ku ñu ko teg duñ ko teg keneen gor du loo diis la rek nga yëkkati ko yan ka sa morom kon ñun yooyu la ñuy moytu moo tax du ñu abandonné combat bi saa yu ma leen dee wax le combat continue seule la lutte libère loolu moo ko waral dafa am ñu seqoon ak combat bi te ñooñu dañu manqué dañ leen rey ñii dañ leen tëj te bu doon suñu sagoo ñëpp a koy fekke waaye li ci am yëpp kenn xaaru ko woon waaye comme que dañu àndoon di xeex ba li xew-xew kon daanu continuer combat bi sagal seeni waajur sagal seeni ndey sagal seeni baay sagal seeni frère voilà moo tax combat bi day continuer képp ku dem nag bay waaj a abandonné wala ngay waaj a teggi sa tànk rek na sa xel dem ci ñooñu parce que ñooñoo ñuy gën a motiver
na sa xel dem ci ñooñu daw jiitu ñu dawlu waaw bu kenn xool si sa morom ba tax ngay ko na sa xel dem si ñu ñàkk seen bakkan ci combat bi ñin doon teg en plein de combat ñu leen di teg ci ay kees di leen yanu di leen yuuxu ñu sàngoo seen deret na suñu xel di dem ci ñooñu bu suñu xel dee dem ci ñooñu rek jamais ñu abandonné combat bi te daan ka gagné incha allahu taala daan ka gagné le combat kii mënuñu ko perte gagné rek incha allahu taala